السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم. معكم أستاذ عبد الله لي. في هذه القناة سنتعلم معا اللغة العربية بشكل واضح. سنقرأ ونكتب ونتعلم الكلمات والجمل وقواعد النحو، وسنتدرب على المحادثة باللغة العربية. إن كنت تحب العربية وتريد أن تتحدث بها جيدا فأنت في المكان المناسب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي جلدي ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdoulaye Ly. tey nag ñu fas yéene dellu si suñu ñeenteelu exercice bi comme nuñ ko waxee woon mooy ñu ngi si buntu bi di nawasibul fi'lul mudaari mooy luy nasbu fi'lul mudaari. bu ngeen xoolee si ginnaaw lu ñu jàngoon mooy fi'lul mudaari marfuun. fi'lul mudaari day rafa lu mel ni yazhabu yaakulu. gis nga boo xoolee mujjantal ba rafa la, kon boo ko iraab da nga naan fi'lul mudaari marfuun. léegi nag buntu bi lum ñu doon jàngal mooy fi'lul mudaari mansubun, mooy mujjantal ba da nga koy nasba. exemple nga ne yazhaba, loolu nag si charte foog am xarf yu si dugg, yooyu luñ tuddee xuruful nawasibul fi'l mudaari. xarf yooyu bokk na si an, lan, izan, kay. an bu duggee si fi'l mudaari da koy nasba. waaw lu mel ni an yazhaba, kay yazhaba, izan yazhaba, lan yazhaba. foofu da nga naan fi'l mudaari mansubun bi kay, wala nga ne fi'l mudaari mansubun bi izan, wala nga ne fi'l mudaari mansubun bi lan, wala fi'l mudaari mansubun bi kay. waaw comme niñ ko limee si commencement buntu ba. ba léegi nag ñu ngi si exercice yi nañ tey lañu fas yéene jël suñu ñeenteel exercice bi. moo tax mu ne daa fi makaanil xaali ahada xarfayni. daa mooy na nga def fi makaanil xaali mooy si place bu amul dara bi, mooy gis nga espace bi mooy ñett tomb yi. boo xoolee diggante bi am na espace bu fa nekk. nee na nga fa def ahada xarfayni benn si ñaari xaraf yi. yan ñaari xaraf? mu ne la bu si njëkk bi mooy an ak kay. yow yaay xool jumla bi ban xaraf moom moo war a ànd ak moom. phrase bu nekk yow yaay xool ban moo fa war a manqué. xarfu an moo fa war a manqué wala xarfu kay moom moo fa war a manqué. yow yaay xool ñaari ban moo nekk place am. booy gannaaw bu nga jàngee phrase bi nga jàng jumla bi ba pare di nga xam ban xarfu moom moo fa war a manqué, soit mu nekk an wala kay. léegi nag nañ àndandoo ñu daal di defandoo exercice boobu. bu njëkk bi mu ne uhibbu bëgg naa rek mu ne usaafiru tukki. uhibbu usaafiru. léegi lan moo fi war a manqué? kay moo fi war a manqué wala an? kay moom moo fi manqué wala an moo fi manqué? kon boo xoolee fii xarf bu ñuy wax an moom moo fi manqué. an ngay dugal fii nga ne uhibbu an usaafira. gis nga uhibbu an usaafira. uhibbu bëgg naa, an usaafira tukki. bëgg naa tukki. uhibbu an usaafira. kon xarfu an lañuy dugal fii nga ne an usaafira. an moo war a ànd ak moom moo war a ànd ak jumla bi. uhibbu an usaafira. gis nga kon exercice yi nag da ngeen koy bind ci seen cahier. da ngeen xool cahier spécial pour exercice pour i'rab kese. gis nga uhibbu an usaafira. gis nga léegi boo koy i'rab uhibbu fi'l mudaari marfuun ngay wax. uhibbu fi'lul mudaari marfuun. uhibbu mooy man bëgg naa. fi'l mudaari marfuun. léegi ana faa'il bi? faa'il bi ana la. wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. gis nga uhibbu ana, parce que fi'l mudaari bi hamza la tàmbalee, te nee nañ la bépp fi'l mudaari boo xamante ne mu ngi tàmbalee hamza, lu mel ni uhibbu, azhabu, adribu, foofu faa'il bi day nekk ana. kon boo ne uhibbu fi'l mudaari marfuun wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. léegi an usaafira. gis nga an usaafira. an day nekk xarfu masdarin wa nasbin. an xarfu masdarin wa nasbin. gis nga usaafira nekk fi'l mudaari mansubun bi an. fi'l mudaari mansubun bi an. an usaafira. gis nga usaafira fi'l mudaari mansubun bi an ngay wax. kon fii an moo war a dugg foofu. beneen misaal bi tamit noonu la. mu ne jiitu ñëw naa
mu ne usallimu ndax ma nuyoo alayka ndax ma nuyoo la usallimu ñëw naa usallimu alayka ma nuyoo la léegi ban xarfu moom moo fi war a dugg tamit kay moo fi war a dugg wala an léegi boo ko analyser di nga xam ne xarfu kay moom moo fi war a dugg mooy jiitu kay usallima alayka jiitu kay usallima alayka gis nga jiitu mooy ñëw naa kay ngir usallima ma daal di nuyoo alayka yow ngir ma nuyoo la jiitu kay usallima alayka ñëw naa pour nuyoo la gis nga kon xarfu kay moom moo fi manqué kon jiitu kay usallima ngay wax boo ko irab tamit jiitu fiil ak faa'il la gis nga jiitu mooy man ñëw naa fiil ak faa'il la tuu bi mooy faa'il bi gis nga kay xarfu masdarin wa nasbin usallima day nekk fiilul mudaari mansubun bi kay gis nga usallima fiilul mudaari mansubun bi kay wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana alayka nekk jaare majrurun kon fii kay lañ fiy dugal bu njëkk bi uhibbu an usaafira ñaareel bi jiitu kay usallima alayka bii tamit ban moo fi war a dugg mooy bii yasurruni rek mu ne anjaha am na lu mu tëb fii yasurruni dinaa bég lool dina ma bégloo lool anjaha gis nga anjaha mooy suma atmee wala suma rawe suma amee ndam lan moo fi war a dugg kay wala an ban xarf moom moo fi war a dugg fii gannaaw buñ ko analyser xool ko foofu an moo war a dugg foofu da nga daan yasurruni an anjaha yasurruni an anjaha gis nga yasurruni dinaa kontaan lool an anjaha suma amee ndam wala suma rawee suma réussir an anjaha suma réussir gis nga yasurruni an anjaha gis nga anjaha day nekk fi'il mudaari mansubun bi an kon fii tamit boo ko irab yasurru day nekk fi'il mudaari marfuun wa nuun yasurruni wa nuun lil wiqaaya lañ koy tuddee wal yaay maf'ulun bihi léegi anjaha an xarfu masdarin wa nasbin anjaha an xarfu masdarin wa nasbin anjaha day nekk fi'il mudaari mansubun bi an wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana kon ñu ñëw si beneen pàcc bi fii tamit mu ne la asra'tu adrikul qitaara asra'tu mooy gaawantu naa gis nga asra'tu gaawantu naa mooy waaxu naa def naa lu gaaw ngir lan mu ne adrikul qitaara ndax ma dab train bi gaaw naa waaxu naa ngir dab train bi foofu espace bi diggante fii nii lan moo fi war a dugg kay moo fi war a dugg wala an fii tamit boo xoolee danga war a wax ashra'tu li kay gis nga li kay adrika al qitaara ashra'tu li kay adrika al qitaara ashra'tu mooy gaawantu naa li kay ndax wala nga ne kay ndax adrika ma daa di dab al qitaara mooy train bi gaawantu naa waaxu naa ngir dab train bi gis nga kay adrika al qitaara gis nga fii tamit boo koy irab ashra'tu day nekk fi'l ak fa'il ashra'tu day nekk fi'l ak fa'il kay day nekk xarfu masdarin wa nasbin adrika fi'l mudaari mansubun bi kay wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi ana fa'il bi ba pare nga ne wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana al qitaara nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi kon boo xoolee fii tamit dugal nañ fi xarfu bu ñuy wax kay gis nga kay moom moo war a dugg fii beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la yu'limuni tu'azzibul xaywaan yu'limuni boo koy firi mooy yu'limuni dina ma metti lool du ma neex dina ma metti tu'azzibu mooy nga daal di mbugal al xaywaan mooy jur gi mooy xaywaan nga daal di leen di mbugal mooy ay ngay mbugal lu mel ni juri lu mel ni ay fas wala ay mbaam wala ay ganaar ala kulli xaal nee na daal dina ma metti lool su ma la gisee ngay mbugal jur gi gis nga mooy bàyyi ma mooy mala yi yow daal booy kii mala yi nga leen di mbugal lool dina ma metti lool mooy tu'azibul xaywaan mooy ngay mbugal mala yi boo xoolee fii tamit lan moo fi war a manqué yu'limuni gannaaw yu'limuni lan moo war a ñëw an moo war a ñëw wala kay moo war a ñëw
an moo fi war a nekk wala kay moo fi war a nekk. kon boo xoolee fii da ngaa war a wax yu'limuni an tu'azziba alxaywaana. yu'limuni an moo fi war a dugg an tu'azziba alxaywaana. yu'limuni dina ma metti lool, dina am lu ma metti lool, an tu'azziba ngay mbugal wala ngay def lu metti alxaywaana mooy jur gi wala nga ne mala gi. yu'limuni an tu'azziba alxaywaana. gis nga tu'azziba day nekk fi'lul mudaari mansubun bi an. boo ko iraa tamit yu'limu day nekk fi'l mudaari marfuun wan nuun lil wiqaaya wal yaay maf'ulun bihi. an tu'azziba an day nekk xarfu masdarin wa nasbin. tu'azziba nekk fi'l mudaari mansuubun bi an wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi. léegi ana faa'il bi tu'azziba yow laay waxal yow, kon wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. tu'azziba anta yow mi may waxal yow yaay faa'il bi, kon yow yaay nekk faa'il bi. alxaywaana nekk maf'ulun bihi mansubun parce que jëf ji si moom la dal, moom la ñu mbëggal. voilà kon fii boo xoolee fii an xarfu an lañ fi war a dugal ñu wax yu'limuni an tu'azziba alxaywaana. gis nga an tu'azziba alxaywaan. misaal bu mujj bi tamit noonu la fii mu ne la ataa yuhibbuhu abuhu. ataa mooy topp na ndigal. kan moo topp ndigal? mu ne yuhibbuhu bëgg na ko lool abuhu papaam. waaw léegi ban xarfu moom moo fi war a dugg an wala kay? foofu kay nga war a dugal foofu. ataa mooy topp na ndigal. lan moo tax mu ne kay ngir yuhibbuhu mu sopp ko lool mu daal di koy bëgg abuhu papaam. waaw xam naa xale bi lay waxal, mu ne xale bi topp na ndigal ngir lan? ngir papa ji daal di koy sopp daal di koy bëgg. gis nga ataa kay yuhibbahu abuhu. ataa kay yuhibbahu abuhu. gis nga kay yuhibba, kon yuhibba day nekk fi'l mudaari mansubun bi kay. kon tey lii lañ doon indiloon suñu ñeenteelu exercice bi. bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu jël suñu juróomeelu exercice bi. foofu tamit dañuy laaj ñu dugal lan si jumla yi. incha allah rabbi bu ñu ñëwee dañ ko àndandoo daal di koy defandoo. kon maakum ustaaz Abdullahi Li. haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amaanillah.